asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax. baa ñu fàttali tur beeg sant bi. maa ngi tudd Alioune Badara Ndiaye ñu may woowee Badou. Alioune Badara Ndiaye. waaw Alioune Badara gannaaw bañ la jaaree ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Ndao ndax mën nga ñëwalaat rek Ousmane lan ngeen bokk. non man ak Ousmane bi ñuy xale ba tey ñooy ànd. mën naa ne léegi sax moom sama doomu ndey la quoi. ndax bi ñuy am 8 ans la ñu commencé ànd. fii la dëkk man fee mooy suñu kër kër yële mooy suñu kër waaw boobu leen dalee ànd ba léegi waaw. ndax mën nga ñëwalaat naka la am mbir mi demee naka la Ousmane ñàkkee bakkanam ak yow naka nga ko yëgee. xam nga moom da doon def saa buñ ne suba la Korité rek sama kër lay ndogoo déggante ñun samedi bi veille bi déggante nañ man ak moom ñu waxtaan mu ne ma booy mbaa fàtte woon ndogu li ma ne ko non fàtte moo ko ma dimanche laay ñëw su ma ñëwee ndogoo sa gaale ñu ànd dem Maris këram ñoo ko amul benn problème journée dimanche ma toog pour nekk si ba ay heure dog avant heure dog ay 19 heures ma koy woo di ko woo jotuma ko ma ne peut-être xam naa dafa nekk ci yoon bi circulation bi ak affaire yi quoi après ma dem cool nekk si li may nekk ba benn moment benn frère jëkkëram boobu frère jabaram boobu ñu waxtaan mu ne ma est-ce que li ma yëg mën naa la ko wax ma ne ko loolu yëpp non dafa am lu ma yëg lu metti ma ne ko non waxal après mu coupé moom mu waat ma ne Ousmane lañ ma ne dafa gaañu man gaañu comment non bi muy jógee voyage la benn dof sànni benn xeer ci oto explication bi leerul quoi mu gaañu ma ko noonu loolu mënul nekk Ousmane déggante ne ma noonu looloo am de après moo woo sam benn xarit bu ñu naan Saliou Bada ñu ñëpp ñooy ànd moo wax ne ko Zal man li ñu wax ci Ousmane yéeme na de parce que dañ ne ma ne dafa gaañu bi muy jógee Saint-Louis nga def choc ci yoon bi mun ma non information est-ce que doo dem kër gu mag fii quoi nga vérifier ko léegi man ma woo jabar tamit di jooy ne ma loolu dëgg la après ma ne kon dëgg la léegi nag si laa départ ñëw ba fii gis fii fees jàll ni ñu jooy si laa xamee ne loolu dëgg la loolu daal laa xam ci mbir mi quoi. moom man côté la doon liggéeyee. moom mi ngi doon liggéey Saint-Louis laa moon chantier. kon moom mën nañ ne bu mu doon ñibbisi jógee Saint-Louis ñëw Dakar. waaw pour mbir mi am waaw. mu jógee Saint-Louis parce que nee na ma daal su ma ñëwee naa fi des 2 semaines doog a demaat Saint-Louis. waaw foofu la affaire bi am. d'accord tey jii nga nekk ki nga xam ne nag yow yaay xaritam ndax bi ñu ñëwee nee nañu yéen ñaar depuis bi nga nekk xale ba tey yéen a ngi ànd. léegi tamit nga ñëwaat ak confirmer ko tey bi nga xam ne nag Ousmane dund na àdduna ana yan témoignage nga ñu mën a andil avant ngay ñëw ci li nga xam ne moom mooy souvenir yi nga xam ne nag daan ngeen ko am yéen ñaar. non Ousmane moom franchement soxna si ku baax la ku bëgg mbokk ku bëgg xarit ku mën a partager. ku mën a dox si lu baax ba pare teg si nekk taalibi Serigne Touba parce que ñoo bokk benn daayira Serigne bi ñu jébul moom moo jàpp sama loxo ma ne ñeneen yóbbu ñu si Serigne bi ñoo tax ñu xam Serigne bi ñu nekk si daayira ba léegi di liggéey mais ku baax la alalam du ko boole kenn lu mu am nit ñi la koy jox waaw ku baax la amul benn problème moom saa bu ñëwee Guédiawaye fii sama kër la ku may gars yi sax démb ñun daanaka dëj bi yëpp man lañ doon jaale. man lañ doon wax sigéen digaale ñëpp man lañ doon même papaam mii man la ko jaale ay rakam yëpp man lañ koy jaale parce que saa bu ñëwee Géejawaay sama kër lay ñëw ñu toog waxtaan affaire yooyu dem ba man ak moom dañoo bokk famille dañoo mel ne ñoo bokk ndey ak baay lu mu am daf ma koy wax fu muy dem daf ma koy wax wala muy dugg si dara daf ma naa ne si lii laay dugg kon man mën naa ne peut-être kenn ñàkkul man maa ñàkk quoi parce que franchement wéetal na ma ko xoolal lendemain Korité bi nii lendemain Korité bu mu saan jot fee la ñuy toog sama bundu kër fële di naan ataaya ba lendemain Tabaski chaque jour fee lañ doon toog di naan ataaya nice mais dara nga xam bu yàlla soxlaa moom kenn du xëccoo moom daal ñoo ngi koy ñaanal rek li si des si addunaam yàlla na ko yeggalee àdduna rek waaw tey ana yan souvenir ñoo la gën a marqué ci moom. non souvenir bi ma gën a marqué ci moom mooy bi muy tudd daal souvenir bi jour bi jabar ji amee doom mu woo ma téléphone ma booy sama jabar am na doom quoi ma ne ko mu ne doom bu góor ma ne ko waaye félicitation ma ne ko mbaa sonn ma noonu mun maa ñëw sa kër léegi ñëw sama kër rek ñu toog waxtaan parce que daal moom waxam dafa mel ni daal da doon tàggoo mais xam nga rek après nit su deewee sooy analyser ay waxam nga xam ne kii da doon tàggoo si la kontaan quoi wax ma ay seede yoo xamante ni mun ma ko wax fii daal parce que vidéo la xam moom fu muy dem wax ma ay mbir yu garaaw sa ay mbir yu yéeme dama sama doom bi dañoo nuroo dama koy wutal la mu xaalis
expliqué ma loolu quoi ma ne ko waa mais kii xale la mënagul takkalam da ngay bàyyi bés kanam ñu waxtaan quoi mu bëgg booy bi gëmewu ko même bu nekkee këram rek su booy bi jooyee dama naan booy wala booy bi mi ngi jooy rek mun ko waaj waaw mooy taawam bu góor te jëkkoon naa am beneen njëkkoon naa am soxna ñu am taaw doom bu jigéen souvenir yooyu moom am naa ko ci moom quoi ak jour ngénte bi ñu ko doon tooñee xam nga ñu ne ko ñu toog nii quoi ñu ne ko léegi yow femme bi su ñëwee da ngay daw akolaat ko foo noonu du mu ne non loolu du ma ko def yooyu tooñ naan ko non feccal ma waaye bu leen ma fontoo man feccu ma de ñu koy tooñ noonu quoi souvenir boobu moom am naa ko ci moom quoi. ci information yi nga xam ne nag am nañ ko maanaam doomam jooju nga nekk di wax. moom moo amagul 1 mois. waaw amagul 1 mois ndax doom ji ñu ngi ko ngénte bi ñu wooree 6e jour weeru koor. moo nekkoon ngénte bi. moo nekkoon ngénte bi. waaw 6e jour weeru koor moo nekkoon ngénte bi. d'accord si lañ ko ngénte. mu tombeeg vendredi si lañ ko ngénte. waaw doom ji amagul 1 mois. parce que tamit dafa am benn borom sareet boo xamante ni bu ñu koy ngénte moom moo doon yóbbu bagage yi man ak moom mu ànd ñëw fii jël bagage yi di ko yóbbu benn borom sareet booy bu baax sax sëñ Mbay yóbbu bagage yi bi ñu koy yóbbu teg ko démb tamit bi ñuy jël si bagage yi ma ne ko sëñ Mbay dama soxla ay bagage yoo ma yóbbul quoi mënu ma fan ma ne ko ñoom juga man ma lu fa xew ma ne ko dëj moo fa xew man kuñ doon yóbbul bagage yi ci koor gi ci ngénteem moom la ñu yóbbulaat bagage tey lañ koy dëjal boobu daa xam si saa si billaahi affaire bi yéeme man bi ma demee ba téye bagage yi ko indi man xoolal kii rek ci weeru koor bi vendredi bi lañ doon yóbbu bagage yi ci ngénteem ci même weeru koor jour korité lan demee korité si lañ ñëwaat indiwaat bagage yi ko dëjal xam nga loolu day wane nit ñi yàlla rek a mën yàlla rek a sañ loolu waaw loolu affaire bu ma marqué ci mbir bi la ci décès bi affaire bu ma marqué la. tey jii ngeen nekkoon yéen ñaar nekk ay xarit depuis boobu ba tey yéen ñaar yéen a ngi ànd tey moom mu dem bàyyi la. tamit mu bàyyi ki nga xam ne nag moom mooy soxnaam bàyyi ko xale bu ndaw tey jii lan nga koy ñaax pour mu gën a dëgëral li nga xam ne nag moom mooy taxawaayam gën a muñ. non soxnaam moom franchement jàmbaar la. soxnaam jàmbaar la parce que ku baax la daal parce que man ak Ousmane toog nañ bi mu ngéntee ba pare ba si lendemain bi ñu toog man ak moom di waxtaan mun ma sama jabar jàmbaar la mais doon ko wax waa parce que bi ma duggee ci moom ba léegi daal gis naa ci man yokkute ma jàmbaar la ku baax la mais soxna si nag moom ku jullite la ku am ngëm la ndax nga nekk xale ñu takk la sa premier jëkkër nga am doom amagul 1 mois mu gaañu nga koy muñ nii toog di wax ak nit ñi soxna si ku dëgër la ku jàmbaar la xanaa ñu koy wax rek mun na gën a muñ na gën a góorgóorlu rek ñun moom duñ ne lépp loo xamante ni Ousmane mënoon na ko ci moom mënal nañ ko mais dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba fi ko Ousmane féete woon ñu féete ko fu ko raw mbala ñu yemale ko ñun moom dinañ def loolu daal baax la waaw. lan ngay ñaanal Ousmane. waaw Ousmane moom maa ngi koy ñaanal moom man moom franchement parle bit na ma ni moom àjjana lay yeewoo ndax moom dafa dee si jihaad parce que moom si ndigalu waajuram si la nekkoon te papaam gërëm na ko sëriñam ñaanal na ko man gëm naa ne àjjana lay xippee daal naa ñun kay ñun ñooy am problème mais moom xam naa ne fi ñuy waxaat nii moom gëm naa ni man dama ko gëm ni mi ngi àjjana loolu laa koy ñaanal waaw njaboot gi mu fi bàyyi nag xanaa ñu wax li si ñoom àq rek ñaanal leen yàlla téye leen ba li seen papa mbébétoon ci àdduna bi yëpp njaboot bi motali ci barke Cheikhul Khadim jërëjëf rek di sant ñëpp rek di sant yaayam tey yaay Ousmane bu baax la parce que yaayam moom nekk fi quoi dafa voyagé yaayam mi ngi États-Unis démb rek ñu ngi déggante ma nag moom mais yaayam ku baax la mère bu dëgër la parce que mère bi mu ko yëgee nit ñi ne ma non donc yow yaa koy wax mère man leen non mun ma ko wax mère bi mais après moom bi mu ko yëgee daf ma woo direct dama badu man yow laa jaare parce que xam naa fi nga féete woon ci Ousmane ni mu waxee loolu nag man damaa gën a giif macha allah gis nga man maa ngi koy xalaat moom may xalaat mu ne man yow laay jaale yow yaa ñàkk mais man ñàkkuma ndax man am naa yeneen doom mais yow Ousmane moom daf la dóoroon ni sa xale bi yaa ñàkk looloo tax daal di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal fi mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Cheikhul Khadim allahumma amiin jërëjëf soxna allahumma amiin ñu la koy jaale baax a baax di la masaw di ñaan yàlla may leen xolu muñ njaboot ji nga xam ne nag moom la fi bàyyi tamit yàlla may leen dëgër laay ba ñu mën a taxaw yëgale lépp loo xam ne nag mbëbët la boo xam ne Ousmane nag mu ngi ko doon mbëbët ci li nga xam ne nag moom moo di ay njabootam mbokk yi loolu nag moo nekkoon li nga xam ne nag moom la ñu andil fay fi nga xam ne nag moom mooy Wassare Société